asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sama mbokki jullit yi sama mbokki taalibe yëpp maa leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax waaw di wax ni man la seen mbokku taalibe Abdou Niang Ndongo Lu Xeebu. waaw dañuy yëngu ci wàllu lasraar nag, ci wàllum ñaan, moo xam seet la wala ku bëgg say buntu tijjeeku, wala koo xam ni dangay tukki bëgg tukki bi gaaw, wala ay mbir xaw koo tënk. yooyu yëpp incha allah boo jokkoo ak ñun dinañ ci def suñu kemtalaay kàttan. waaw wala kuy bëggante kenn te ay waajuram tere la ko, xeet yooyu bëri na ci jamono ji. waaw wala koo xam ne loo yaakaar mu tas. waaw wala koo xam ni danga am faru rab wala nga am coras rab, yooyu yëpp daa bëri léegi. wala koo xam ni cat da koo sonal, wala koo xam ni tey amaana dina yuutu mbir ba bëgg caa jot dara gàllankoor ko, yooyu yëpp rab da koy def ak cat. yooyu yëpp nag incha allah boo jokkoo ak ñun ci numéro yi may waaj a joxe, bu soobee yàlla dinañ la ci taxaw bu baax a baax. te mbirum xaalis taxuñu cee dugg, dañ cee bëgg a jaamu yàlla képp kuñ jëflanteel incha allah buñ paree di nga xam ni jëflante nanoog yow. waaw loolu daal maa ngi koy biral ñëpp di wax ni nag képp képp koo xam ne dangaa bëgg a jokkoo ak man nag dangay woote ci 76 695 68 25 76 695 68 25 loolu mooy sama numéro. incha allah boo mu wooyee dinañ la jéem a taxawal bu baax ci say mbir. baax na, jërë ngeen jëf.